Salam alaikum. Bon, xaaral ma defal leen vidéo pour testeur en fait testeur yi yow da ngay xool ban borne nga koy dugal testeur li koy lakk lu ci bëri mooy borne yi nga koy dugal électricien dañuy ñëw rek tak yaa xam te rek dugal ko ci borne waaw boo jëlee fil aparté yi par exemple da ngay branché fii benn bi fi ñu benn V mooy V ak genre résistance bi signe résistance bi nga branché si benn aparté bi ci borne com bi fii com nga koy branché ok parce que yii pour booy tester ampère buy xam nga bii MA la milliampère booy tester kii plus de 20 ampères fii nga koy dugal donc léegi c'est que booy tester ampère ak milliampère fii la mais électricien yi ñëw rek dugal fu la neex moo tax muy lakk beneen aussi beneen astuce bi aussi mooy il faut li ngay tester da nga koy war a régler ba pare balaa ngay jël fil yi di ko dugal fenn maanaam tey boo ko defee continuer nga dugal ko ci filu courant da ngay gis sonnerie yi du bokk day def tin xeex mel ni def tin mais day mel ni ku luy xar mu wan la ne fi ngay teg nii di tester continuité bi yaa ngi ci filu courant am na courant donc pour nga bañ a lakk sa testeur donc ce qui veut dire que fii su ma xam nga lii signe bi foo leen ko gis lii courant continu lii booy tester courant continu fii ngay ñëw on est d'accord parce que boo xoolee signe baa ngi nii symbole baa ngi nii tiré la ak ay point ci suuf mooy courant continu nag dañuy répéter mooy tout ce qui est ay batterie tout ce qui est ay panneau solaire xam nga bëri na daal yoo xamante ne courant continu la donc boo xoolee fii nii lii mooy courant alternatif boo xoolee signe baa ngi nii V gis nga comme genre virgule bii nii wala jàng xaw voilà comme genre bii nii boo ko gisee fii booy tester lépp lu dem si courant fii la leneen li tamit lu tax électricien yi di lakk fil yi seen seen testeurs yi da ngay ñëw da nga war a calibrer par exemple tey 220 nga ñëw bu def ko fii ci 2 volts bi ci 20 volts bi fii wala 200 bi da ngay lakk testeur parce que boo ko tegee ci 220 dina romb lu ëpp 200 la donc calibre booy tester courant mieux boo nga indi ko ci calibre bi bokkul ak booy tester courant continu booy tester courant maanaam tey su ma waxee courant alternatif mooy jàppee ko courant Senelec fii nga koy indi ci 750 bi parce que rare na nga dugg ci kër yi nga fekk fa 750 volts non kër yi lu mu bëri 400 volts la 380 volts bu nekkee en tripale donc mieux vaut nga comprendre lii que booy tester courant boo teg ko fii ba pare 750 mooy courant ba pare nga soog a tester courant comme ça yow sa testeur dina gudd fan du gaaw a lakk mais nag booy tester différence bi mooy booy tester tey courant continu maanaam ay batterie ak yooyu il faut nga régler calibre tey batterie 12 volts la mun nga ko indi fii ci 20 bi wala ci 200 bi aajowul ngay dem ba ci 1000 bi quoi mun nga ko indi ci 20 ci 200 ay batterie ay panneaux solaires ak yooyu parce que seen courant du romb foofu wala tamit bon mun nga ko indi ci 1000 bu fekkee tamit chaîne de panneaux yu bëri nga yor quoi même nekk ay benn 2 3 panneaux 4 5 6 panneaux def ko fii wala 1000 ok mais ay pas ay 2 ay 20 mun na la nax quoi ok donc loolu la rek léegi boo defee boo taalee balaa ngay jël lii naan da nga koy teg ci courant mieux vaut nga def ko 750. mais buy sonné tamit waaw loolu moom mooy continuité bi maanaam continuité moo nekk bii comme genre signe wifi bi maanaam booy seet ay fil yu laalante fenn wala ngay wër benn fil gisoo ko léegi boobaa mun nga teg kii bi après nga jël aparté bi fii nga laalante ko. yaa ngi dégg lu am courant day lakk. waaw léegi nag bu fekkee ni lii yow da nga ko def continuité fii continuité ngay wër continuité léegi nag nga dem laal fil bu am courant wala sonnerie yi day différent gis nga nu muy sonné nii bu nekkee fu am courant day sonné mais du def nii day kakak maanaam day def teint mais day dagg da lay wan ne yaa ngi fil bu am courant bokkul léegi nag bu fekkee continuité la boo xamante ne fil bi amul courant nii rek lay def gis nga mais bu fekkee da nga ko teg fil bu am courant nag fekk yaa ngi teg calibre fii si continuité day def teint bi mais day daggati nga xam ne fii am na courant boo continuer nag nga lakk ok j'espère que vous avez compris.